di leen ñaax nag di leen fàttali di leen wax ne bu yóbboo ñëpp ñu yor Wave seen téléphone yi nañuy moytu te bañ a bàyyi xaalis ci seen Wave yi parce que tey lii man maa ko dund tey ci cyber ba benn waay moo ma envoyé 9000 woo ma téléphone ne ma dama juum envoyé la 9000 dama bëggoon jox la benn numéro bi ma ko doon envoyé pour nga transférer ma ko ma ne ko may ma xool sama Wave ba pare mu xool sama téléphone message bi egsi mu nekk 9000 léegi bu mu nekkee 9000 ma daal di jël numéro bi ma envoyé Wave bi ma jël bic di ko bind pour transférer ko ci bi ma ko bindee ba pare may enregistré may def appel pour enregistrer numéro bi mu jox ma Assane Diouf te Assane Diouf moom sama client la léegi bi ma defee appel ma woo Assane Diouf ma ne ko Assane yow da nga jum yow yaa ma envoyé 9000 foo nekk mu ne maa ngi côté pharmacie ba ma ne ko ñëwal léegi ni mu ñëw ma ne ko yow da ma doon envoyé jum parce que ki ma doon woo du yow mu ne ma aw du man di envoyé wu ma la ma ne ko lam envoyé bu loo ma 9000 mu ne ma dee ma ne ko numéro bi sa numéro mu ne ma effectivement sama numéro la mu ne ma démb dafa am waaju ma woo doon ma jox benn code te man sama Wave am na xaalis ma xam ne kii dafa bëgg dugg sama Wave ma jël xaalis bi transféré ak sama doom mu desoon 9000 yooyu noonu ci la dugg transféré la ko ci instant bi waa ji woo ma ne ma envoyé ko sama numéro ma ne ko defal ndànk yow ki ma envoyé Wave bi mi ngi nii toog numéro Assane Diouf la mi ngi nii toog waa ji coupé ma immédiatement waa ji coupé ma man nag tey laa waaru bi yeboon nag ngeen partagé ko parce que fi mu nekk nii bu ñuy jëm ci période tabaski nii arnaqueur yi dañuy bëri dañuy sàcc rek di arnaqué nit ñi dañuy topp di arnaqué nit ñi rek ku am Wave sa xaalis retiré ko denc ko sa kër parce que dëkk bi wóoratul parce que comme dem nañ bay dugg ci compte nit ñi di envoyé man damaa waaru Assane bi mu ñëwee xool sama numéro moo nekk ci kaw comme si que moom moo ma envoyé 9000 te moom envoyé ma ko keneen moo ko transféré sama Wave waaw message boobu daal laa bëggoon jàllale ngeen jàllale ko ñëpp ñuy am Wave ñu yëg ko parce que lii fi mu nekk nii wóoratul